jàkkaarloog ñi nga xam ne mooy waa Yewwi Askan Wi ci seesu Déthié Fall waxtaan ak le président Khalifa Sall ak le président magistrat d'État Habib Sy ak Déthié Fall ak Moussa Tine ak soxna Aïda Mbodj kenn ku ne xam ko moom it ci taxawaayam ñoom it ñu taxawaay boo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñooy Yewwi Askan Wi te it lii nga xam ne moom la ñuy dox jubluñu ci lu dul jàmm ndax réew mi di Sénégal dafa am foo xam ne fa la toll ca bu fa tolloo ñun kilifa diine yi appartenance politique bi ak la teg fay wàññiku jàkkaarloog Sénégal xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñu dikk tey ci ñi nga xam ne ñooy opposant bi njëkkee fi nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi ñu wax ñu li nga xam ne moo leen metti wax ñu tamati nin bëgg loolu ñu dëxañ ko dikk fii ci président Pape Diop war a waxtaan ak moom it ci li nga xam ne moo jëmit moom it ci réew mi buñ ko dégloo ba noppi dëxañ li nga xam ne waxante nañ ko ak moom buñ fa jógeet ñi ngi jëm ci Cheikh Alassane Sène ak yeneen coalition yi nga xam ne it ñi ngi ci Sénégal ci réew mi buñ ci noppeet dana dem toog ak ki nga xam ne mooy njiitum réew mi au nom di convergence taxaw noonu mag ñi parce que ñoom ñëpp Sénégal leen ñor waxoon nañ ko ci point de presse bi dañ koy waxaat réew mii di Sénégal fam jaar ba egsi ba fii la ni ñaan moom mi nga xam ne yor na ko mu yor ko ci jàmm ba jeexal ci jàmm ci réew mi du tàkk waaye it ñi nga xam ne dañ koy wutit ñu wut ko ci jàmm ba ëllëg ku ko yàlla joxit mu jox ko ci réew mi di tàkk kon ñun li tax ñu jëg kenn ku ci ne mën ngaa am foofu ci wàllu politique am ci ñoo xam ne defuñu politique waaye tey li ñu ñor mooy Sénégal ca Sénégal googu dafiy des ba faaw kon nag tey duñu yem ci suñu maam yi ñaan na naam suñu maam yi yàgg na noo taxawaayu Sénégal waaye tey ñun ñi fi ne ci kaw suuf ñoo war a jëg jëmbat ak sooxat jàmm jooju ba nga xam ne jàmm jooju day des ci réew mi buñ ci jegee nag ba wax ak ki nga xam ne mooy njiitum réew mi ba nopp ci li nga xam ne moom la opposant bi wax ak ñun ak li nga xam ne moom la ñu jàmbat ak li nga xam ne tamit mooy seen taxawaay suñ ca noppee nag buñ ko waxee ak ki nga xam ne moom la yàlla dénk réew mi ba tënk ca ba juboo ci ak moom ci au nom di convergence taxaw noonu mag ñi buñ ca noppee nag danañ woote benn front boo xam ne danañ ko def woo leen ci ñoom ñëpp ñoom nag ñii nga xam ne ñoom lan jàkkaar lool dem ci ñoom jox nañ ñu seen kaddu ci ne lu ngeen ñu woo danañ ñëw ànd ko ak ñun kon nag jàpp naa ne au nom de convergence taxaw na ne mag ñi nii ñu jógee ci ñoom ñëpp wax ak ñoom noonu la ñuy continuer lépp ba lépp mat ñu wax ak njiitum réew mi wax ak sénégalais yi fas yéene def benn front boo xam ne ñi nga xam ne xalifa yi dañuy yónnee ay ndaw société civile bi toog ñu waxtaane Sénégal. nii ñu taxawee fii dem yeewi ci yi nga xam ne ñooy Yewwi Askan Wi dem ci ki nga xam ne mooy président Pape Diop ca fun ci dem fu ne ñu nangul ñu ko gëm naa ne yow miit yaa ci raw ndax ñu ko nangul kon bala ñuy noppi suñu jéego yii fin ci war a matal fépp dañ ko matal wax naa ko ku ci Sénégal ñor ku ne danañ toog a yow wax a yow ci Sénégal ndax kenn ku ne mën naa am foo féete waaye féete bi gën a wér gën a dëgg mooy féete ci Sénégal. ñu présenté leen sama njabootu bopp ñi ma àndal ci liggéey bi daal di wax ne kat bëggoon ngeen jàmm daal di law ci réew mi juróom-ñetti tête de liste moo am ci jongante yi ñu jëm yaakaar naa li ngeen war a waxanteeg juróom-ñaari mooy ñaan leen ba noppi déglu leen man nag du ngeen ma ñaan ba noppi déglu ma da ngeen ma war a sant rek ma jëf lii moo war a nekk sama taxawaay wax naa ko léegi yàggul dara ma wax ne lii Serigne Mountakha wax bi réew mi yëngoo Serigne Babacar Sy Mansour wax ko Cheikh Mahi Niass wax ko ba nit sax ay nit di laam-laamee li Chérif wax léegi nga xamante ne réew mi fi mu toll baaxul ndax mag su daan wax ci réew mi kàddoom jëfe rek la waroon ne
mais léegi dañuy xool ne kàddu yu mag yi su jógee ay ndaw dañu ci jéem a ut ay commentaire te wax dëgg yàlla mag mu ñor ci sun borom waxam la cay ndimbal lépp te lépp di ndimbal ka déglu daa war a jëfe loolu. loo xamante ne dafa jóg war a jëm ca waxtaan teel ko waxtaanee moo gën. mooy lii ngeen def nii baatin la, baatin bu kawe la. waxtaane tey jàmm ndaxte réew mi ci loolu rek la jëm. moo tax man ma rafetlu lii wax leen ne man duma jógee ca loolu ndax dinaa am kersa demaat ni may tourné ci réew mi dem tiim Sëriñ Muntaxa mu war maa yedd ne ma waxoon naa leen ngeen des ci dal yar ak teggin ak jàmm. te réew mu ñu tabax noonu la war a taxawee. ñun Cheikh Ahmad Bamba lim ñu bàyyil comme héritage ba mu jógee Gabon dafa ñëw jàngal ñu ne baal naa ñëpp.